gars yi maa leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu àq di leen baal àq julli gi ñu génn di ñaan suñ borom may kattan ak ndimbale tawfiix ban yàgg koo fekkee barke Seydina Mohamed di ñaanal suñu président Bassirou Diomaye Faye suñu borom guddal fanam oyofal ko yan bi moom ñi mu àndal ñëpp di ñaanal sama premier ministre président Ousmane Sonko di ñaanal patriote yëpp tawfiix di wax ne gars yi nañ leen focus ci projet yi nga xam ne moom la état bi teg ci loxoy sénégalais yi mooy gis ngeen acte yi ñu posé bu noble sénégalais bu ne tàmbali ngaa gis ta bopp na réew mi ci mbégte la jëm bu leen tontu picc ak ñaari picc yi nga xam ne bu seen pexe juboon Sonko dee na Bassirou Diomaye Faye dee na patriote yi Cees yëpp a ngi ci kasa bi ñii di wax ñëpp saar yooyu lañ ñun duñ focus ci ñooñu ñun xamu ci lu ñu focus gis ngeen Bassirou Diomaye Faye acte noble beeg jëf ju rafet ji mu def imam bi ci biir jumaa ji gis ngeen ko yar ak teggin bi mu ñëwee ci jumaa ji ñaari oto la indi ay quelques garde corps la indi bokkut ak ndafam yi nga xam ne buy dem àdduna yi déplacé topp ci ginnaawam ngir puukarewu kon Bassirou Diomaye Faye dajji na puukarewu sànni ab jullit da ngay oyof rawatina président de la république da ngay wàcc ba tolloog nit ñi gis ngeen premier ministre Ousmane Sonko gis nga ko bi mu ñëwee bu doon Jumaay Touba ñu ne leen ca yokk bala jullee fa nga xam ne fa la sama classe gii di lal seeni sijaada naaj wi buy taw ñu taw te buy naaj wi lakk leen fa la lal sijaadaam julli ba mu paree nuyu ñam mën a nuyu ba mu demee ko ñam mu wàcc tànk ak tànk mbagg ak mbagg ba muy liggéey impôt la mu doon def di dugg ci nit ñi di leen baalu àq bi mu nekkee premier ministre loolu la continuer sénégalais yi kooku lañ soxla ministre yooyu lañ soxla pas nag di gis lu baax ba pare sakk ko di diaboliser naan na bii lii la Birame Souleye wax lii la Birame Souleye li mu wax yéen mbëri làmb yu ñàkk fayda yi dong la déranger yéen kese la déranger wuñu ñun waaw Birame Souleye dëgg la wax bi sénégalais yi soxloon dimbal dëgg promoteurs yi dañoo dem ci état ba mbër yi dem ci état ba sponsors yi téye seen bopp kenn dimbalewul sénégalais yi ci dara xanaa di toog ci plateau di yàq suñuy der ak nit ñi di génn di kaasal seen réew ngeen ni ñu leen di neexal état bi di leen neexal ngeen di tëgg ay làmb yu ñàkk fayda di nax nit ñi guddi ak bëccëg di naan deret nit ñi guddi ak bëccëg kenn faalewu leen seen mer mi mënul leen dara kii Birame Souleye mënul leen ko dara ngeen ko mënul dëgg pire et dire la wax kenn mësu leen tuddee làmb ñoom kenn mës ta dem ci seen mës leen a am xew sax ba nangu leen ko yëgal Bécaye Mbaye am mbër toog na di wax système bi ak coono yi Ousmane Sonko dund ak patriote yi Bécaye Mbaye dafa wax na nangu micro bi loolu la Bécaye Mbaye wax na nangu micro bi sëñ Cheikh Toro toog na fii cérémonie Touba di wax Mbaye peex na nangu leen micro bi kon yéen da ngeen ñoo yàgg di sonal ñun sénégalais yi te ñii sénégalais yi ñoo leen fi teg ñun suñu xaalis kenn du ko dugal ci làmb promoteur ba am sa xaalis di ko def ci làmb yaa xam jaayal say béyee am say sponsor nga lekk sa xaalis mais di ngacc ci alalu askan wi di ko jëlee ci ministre yeeg député yeeg DG yi kooku mayetuñ ko kenn loolu la wax fii ba suba téeméeri vidéo yu ngeen ci dugal ñu dugal ci 1000 vidéo faale wuñ leen yéen niti système bi di wax président Ousmane Sonko yàlla na sa jàmm yàgg patriote yi focus leen ci procès Pastef bi te bañ a focus ci naafeq yi nga xam ne moom Pastef lañ mas a bañ Birame Souleye tey boo amee lu gën a xasaw lii lu gën a ñaaw lii sax taxawal ci penc mi wax ko baadoola bu génn ñu delloo la sa kër dañuy fen rek gëmuñu dara gëmuñu réew mi seen poste rek lañ gëm génn di aalu naan waaw buuru géwal yow la def buuru géwal yow sa baay juddu fekk fi maamam ay maamam ñooñu mu ñu noo nekk buuru géwal nga yow da ngaa mën a juddu tey na yaay buuru géwal dama la wutiw tur te bàyyi sa dul yi nga nekkee